asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor loolu ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag day ñëw ci nga xam ne mooy sécurité ba léegi ci la ñuy ñëwaat defoon nañ ci ay vidéo mais ñu bëri ba léegi duñ ko seetaan parce que des fois nit contact dañu am ay jafe-jafe yu sérieux ci li nga xam ne mooy YouTube muy lan muy dafa am ñoo xam des fois dañuy pirate seen chaîne YouTube changer mot de passe ba changer numéro de téléphone ba email de récupération ba changer logo ba changer tour ba di ci dugal yeneen vidéo voilà nga xam ni borom day gis chaîne bi nii te toujours mën a am accès te chaîne yu bëri ñu koy def ay chaînes yu mag yu monétiser lay nekk des fois waaw léegi nag ñu am nag ay mesures yoo xam ni dañoo bëgg nit ñi di ko jël nga xam ne loolu même bu ñu defee sécurité même seen appareil gars yi jaar fa parce que gars yi léeg-léeg da ngay sécuriser sa chaîne duñu mën a dugg ci chaîne bi directement mais yow sa appareil la ñuy fexe di la envoyé ay email ci ay affaires ak yu demee fexe daal ba nga installé ci sa ordinateur wala sa téléphone loo xamante ne loolu moo leen di permettre ñoom accès ci appareil bi comme yow lañ ci amee accès te loolu moo ci ëpp nag léegi. léegi nag loolu nag am na ay mesures yoo xam boo ko jëlee même loolu bu la arrivé sa chaîne doo ko ñàkk waaw doo ko ñàkk yooyu nag ci lañ bëgg a ñëw tey balaa ñu ñëw si loolu nag ñu lay fàttali comme ni nga ko xamee suñu sponsor officiel muy Salam Staff waaw Salam Staff rek. am na sax vidéo bu mu def ci décoration yi mu def fii waaw partagé nañ ko ci onglet communauté bu Galsen Tube boo fa demee vidéo bi ñu fa mujjee partagé soo ko cliqué di nga seetaan vidéo bi mu defar bi muy réalisé fii waaw moom staffeur professionnel day def design staff muy faux plafond ci li nga xamante ni moom mooy kër yi da koy def ci boutique yi waaw chambre à coucher et cetera loo ci bëgg rek te moom dala koy defal ni nga ko bëggee design bi ni nga ko bëggee ak forme boo mënti bëggee mën na la ko defal loolu man nag ay jeu de lumière macha allah. voilà lien chaîne am nag yomb na boo demee suufu vidéo bi description bi lien bi si njëkk lañ def lii am na chaîne YouTube boo xam ni li muy réaliser ak liggéey ñu koy jox chantier yi da koy filmer di ko def chaîne YouTube bi boo demee ci chaîne bi nga xool di nga gis li muy liggéey boo ko soxlaa mun nga ko contacter numéro téléphone am mi ngi ci description kii am ci à propos bi ak ci bannière bi voilà. léegi nag bu ñëwaatee suñu vidéo muy affaire sécurité li nga xam mooy chaîne YouTube lu simple la nag lu simple dafa am ay quelques mesures yoo xam ne da nga ko war a jël parce que ñu bëri dañu am jafe-jafe si seen chaîne yi bu ñu leen contacter li si ëpp lu ñuy wax mooy mesures yu bëri yu ñu waroon jëluñu ko muy lan muy xam seen chaîne YouTube lan moo si nekk. xam nga nga ubbi chaîne YouTube di dugal ay vidéo dem ba monétiser am par exemple 20 000 30 000 100 000 200 000 moo xam 1 million abonné di gagné monétiser ko di gagné xaalis AdSense te sa ID chaîne YouTube xamoo ko. sa li nga xam ne moom mooy CAP bi muy numéro référence AdSense bi xamoo ko ba pare non seulement xamoo ko mais mosoo ko copier bind ko fenn capturé woo ko écran de ci yow daal du bi nga chaîne bi mi ngi am ay abonné kontaan nga monétiser nga yaa ngi fayee ko kontaan nga concentré dóol vidéo jeex na léegi bi say ñëw nag nga am jafe-jafe dugg ci chaîne bi léegi boo contacté YouTube ñoom xam nga xamuñu ban mooy sa chaîne dafa am ay références yoo xam ne kenn bokkalewu ko ak kenn. par exemple tey li nga xam ne mooy ID chaîne YouTube dafa mel ni mooy maam sa numéro carte d'identité la kenn du ko bokkale kenn ñoom moom lañ leen njëkk a laaj nag léegi pour nga xam ban chaîne la affaire bi concerné ñu si bëri nag des fois dañuy pirate seen chaîne suñ contacté li nga xam mooy YouTube si leen laajee ID chaîne bi duñ ko xam te fekk na lien chaîne bi boo ko personnalisé ID bi dafay dem te fekk na peut-être mosu ko garder fenn ñoom si daal ay jafe-jafe voilà ak AdSense bi. loolu nag lañ bëgg nit ñi di ko éviter waaw ni ñu koy éviter simple na lu simple la mooy da ngay dugg ci sa chaîne YouTube boo duggee sa chaîne YouTube nga dem fi nga xamante ni moom mooy logo bi nga cliquer ko moo xam téléphone la moo xam ci ordinateur boo cliquer si logo bi nga wàcc fi ngay jëkk a jot paramétrage boo cliquer logo bi dafa am bind yu bëri yu génn benn mën nga wàcc bañ fi ne paramétrage nga cliquer ko soo ko cliquer page bi mu lay indil dina fa def sa ID chaîne YouTube nga mën koo copier denc ko. li gën nag appareil bi nga xam ne moom ngay utiliser mun nga ko si denc ba pare denc ko faneen par exemple nga def capture écran bi nga partager ko ci sa Facebook wala faneen wala nga am carnet comme ni ma wax rek youtubeur professionnel bi nag dafa war na am carnet moom da ciy noté yenn yi comprendre parce que appareil yi mun nga si denc sa ay information appareil jékki-jékki am problème doo ci amati accès loolu c'est possible da ngay ñàkk information yi am information clé yoo xam ne muy email yi mot de passe yi ak yenn détails yi da ngay carnet di ko si noté léegi ID boobu nga bind ko fenn ID boobu fan nga ko mën a gisaat muy sa lien chaîne boo ko personnalisé wul lien bi ñu personnalisé wul sa ID lay àndal bu ñu defee youtube.com def slash def channel def slash loolu topp ji te muy commencé li cëpp UC et cetera am ay bind ay numéro ay chiffres ay lettres dama xaw a gudd loolu kese mooy ID chaîne bi
boo ci boolee youtube.com bi channel bi ak yooyu loolu mooy lien chaîne bi ID bi kase mooy IC bi jëm ko comprendre nga mën nga ko tamit copier foofu su la neexee tamit waaw mën nga dem à propos foofu ñuy personnaliser xam à propos boo fa duggee rek boo demee ci onglet personnalisation bi nga cliquer ko dina la indi pour nga mën a personnaliser sa chaîne soo ñëwee ci onglet information bi xam ne fi ngay remplir à propos lien chaîne bi ci boppam dina fa nekk mën nga ko copier foofu mooy lien originalu chaîne bi di nga ko mën a copier foofu su fekkee da nga nekk itam ci Google connecté sa chaîne ci Google nga cliquer fi nga xam ne mooy chaîne sa chaîne ubbeeku par défaut fi nga xam ne bannière bay feeñ ak intro bi et cetera lien boobu di nekk ci barre de recherche Google bi mooy sa lien chaîne nga copier ko voilà dañ leen koy wax ni théoriquement mais dinañ si ñëw après ak benn vidéo boo xam ne pratique boobu dañuy ñëw di leen ko wan ngeen mën ko gis voilà loolu dafa am solo trop après tamit bu fekkee yaa ngi monétiser nga dem ci sa AdSense nga def même chose CA pub bi nga ut copier ko ut foo ko bind wala nga def capture écran ut foo ko denc information clé yi nekk ci chaîne bi nga kii ko muy sa adresse tur bi ñu ci def ak yëpp nga def ay capture écran bu dee ci YouTube bi tamit soo duggee sa accueil wu YouTube nga def capture écran foofu bu dee téléphone yomb na nga def capture écran bu dee ordinateur tam yomb na def capture écran voilà Windows yi ànd nag ak benn logiciel capture écran boo xam ne ci ordinateur bi lañ ko liggéeyaale nga def capture écran bu sauvegarde ko fenn fam doo di nga ci am accès en cas nga dugg tamit fi nga xam moo YouTube Studio nga def capture écran soo paree nga dugg analytics bi YouTube Studio par d'office noonu nga def capture écran analytics nga def capture écran après nga dem section monétisation def capture écran comprendre nga soo paree nga ñëw après def personnalisation boo ko defee nga def capture écran ce qui fait que sa chaîne YouTube yow accès yi nga ciy am yëpp nga xam ni maanaam boo duggee yooyu ngay gis di mën a manipuler di liggéey sa chaîne YouTube benn bu si nekk photo nga ko capture écran denc ko bis boo amoon jafe-jafe tey YouTube da laaj information yëpp nga koy jox bu ko defee day yomb ci ñoom pour ñu récupérer sa chaîne ci waa ji ko piraté delloo la ko nga personnaliser ko defaat sa mot de passe defaat say information su dee yow jaar ñu woon direct ci chaîne bi mais sa appareil lañ jaar appareil bi ngay réinitialiser waaw def ko version usine ba pare tamit xam nga tam nay baaxul nga dégg ma waaw mais c'est la réalité tam nay baaxul su fekkee da nga yor chaîne YouTube ngay monétiser di fayeeku yaa xayti ordinateur bi ngay liggéey ak téléphone bi ngay liggéey daa war am antivirus waxuma gratuit nag antivirus yi nga xam ni maanaam gratuitement lañ koy def toujours day des dina am tuuti protection rek bu mu la defal day des te des fois sax antivirus yi nga xam dañ koy jaay des fois ñu mayee version boo xam ni version gratuite la version gratuite bi soo ko installé sa téléphone wala sa ordinateur dina la protéger ba yàgg mais mooy jékki-jékki moom pour ñoom ñu bëgg nga jënd version mi nga xam dañ koy jaay premium bi ñoom si boppam ñooy commencé di ralentir ñoom duñu leen di ay problème comme piratage déedéet parce que ay antivirus la mais dañuy commencé di ralentir sa appareil après di la indil ay genre ay kii yuy génn ay genre publicité di la wan ni version premium bi ngay jënd dina la supprimer lii di la et cetera te loolu ñu la wax effectivement moom lay def yu ñàkk fayda si ordinateur wala yu koy traîner yu koy indil jafe-jafe yëpp lay supprimer waaw dafa baax ci ordinateur mais léegi nag ñoom pour ñu pousse la nga jënd ko dinañ def loolu voilà mais daal lu mu ci mën a am booy monétiser ki monétiser gul sax mën naa comprendre peut-être yor lu mu jëndee antivirus peut-être mën naa comprendre mais kii monétiser nag mu amul lay kuy monétiser am chaîne YouTube sa ordinateur daa war a am antivirus bu efficace ak sa téléphone waaw minimum loolu minimum la minimum bu ko defee booy télécharger dara loo xam ne dafa am lu mu ci détecté lu normalul moo lay wax automatiquement ne la lii am na lu si normalul nga mën ko supprimer comprendre des fois sax antivirus yi am na suppression automatique dañ koy def détecté dara loo xam normalul ñu bloqué xool ñu supprimer ko automatique wala ñu def ko quarantaine di xaar yow nga xool loolu ndax wóolu nga xoolu wóolu ko voilà mais di monétiser nekk ci internet bi yor sa appareil nii rek jeex na voilà doo protéger ko defoo ko dara ba pare luñ traîner luñ ne gratuitement nga télécharger publicité bu ñu la envoyé ci sa Gmail wala ñu la gagné nga nangam rek nga cliquer mais yaa xayti kenn du gagné ti yow xam nga voilà ñu envoyé la ne la déposé nañ la par exemple 500 euros ci sa compte banque te amoo compte banque xam nga ngay topp lien nga bëgg cliquer lien bi dem di xooli xam nga tam nit du nax boppam tamit quoi nit doo fooyee sa xel voilà yow ñu la gagné nga versé nañ la nangam ci sa compte bancaire mi ngi lay xaar yow amoo benn ci banque Sénégal amoo benn compte jaru ngay cliquer war nga xam ne amul sens amoo compte bañ lay versé ñun la tam gagné nga 1200 euros mosoo joué amul benn jeu boo mos a joué du physiquement du carte yi ñuy joué du si internet ñu jékki-jékki gagné nga 1200 euros ngay cliquer loolu kay war ngaa xam ne nag neexawul noonu nag quand même voilà. wala léeg-léeg gis koo xam ni am na aussi benn waay
ci groupe WhatsApp bi sa la bokk mu partagé woon ko ci groupe WhatsApp bi dafa ko proposé benn publicité pour mu koy defal seen YouTube am dafay fay xaw ma 1200 la ko xaw euro par jour xam loolu ki bëgg a fay 1200 euros par jour moom sax fayeekul 1200 euros par jour comprendre voilà loolu moo tax daal affaire yi léeg-léeg tamit waaw boo jiitalee bëggee dina la yóbbee musiba ngay gis lu traîner ci internet nga cliquer lu ñu ne la gratuit nga cliquer te email yi gars yi boo xasee dugal sa email fenn abonné ci benn affaire site yooyu ñu defaat ñooy partager adresse email yi ce qui fait day am ñu koy jot di envoyé li naan spam mooy koo xam ni dafa lay envoyé mail boo xam ne yow laajoo ko abonné woo ci moom moo fexe ba am sa email ndax bëri na ay façon yu bëri yu ñuy mën a amee ay email ci ay site internet yooyu la ñuy def am ay junniy email base de données bu am doole. léegi nag suñu amee lu ñuy triandé wala ordinateur yu ñu bëgg a pirater am ci accès wala yu demee email yooyu la ñuy utiliser def ci promotion benn affaire boo xam daal ñi koy mën a résister duñ bëri liens yi la si defal nag toujours ñi si tane mooy ñi nga xam ne moom dañuy defal promotion ay site internet wala ñu def publicité kese waa def la nga cliquer publicité bi lañ bëgg nga gis ko mais ñu si bëri nag foofu la ñuy ñeneen ñi foofu la ñuy jaar tamit defal la nga cliquer pour télécharger loo xam ni mooy tax ñoom contrôle sa ordinateur wala ñu installer la antivirus boo xam ne après mooy yàq sa ordinateur nànk wala sa téléphone loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax voilà yi ngay war a copier information yëpp sa YouTube sa AdSense yëpp da nga ko war a am comprendre nga li nga xamante ni moom mais pour li ci am solo leneen tam loo xam lu am solo parce que booy def copie écran noonu nga bàyyi xel toujours tamit maanaam vidéo yi ngay mujjee dugal nga koy bàyyi xel parce que les fois laaj la ban vidéo nga mujjee dugal waaw toujours vidéo bi nga mujjee dugal moo tax dugal vidéo partagé ko ci beneen réseau bu dul YouTube moo tax mu am solo parce que soo ko partagé su fekkee vidéo boo dugal partagé ko sa Facebook sa page Facebook après bu ñu la laajee li nga xam mooy lien yi da ngay mën dem sa Facebook da ngay copier lien yi foofu su dee da nga dugal ci YouTube rek mais daawoo partagé su YouTube bi bloqué ñu laaj la léegi sa lien yi nga mujjee publier vidéo bi nga mujjee doo ko xam fekkee jàppoo ko doo ko xam waaw moo tax loolu am na solo yooyu nag li la siy dimbali mooy nga bàyyi ko xel à l'avance balaa muy ñëw su ko defee bu ñëwee doo ci am jafe-jafe waaw vidéo bi daal pour loolu la woon bàyyi loo leen xel bu baax ci ni am na ñoo xam ne loolu kese la ñuy liggéey pirate surtout nit ñi duñ créé ay site mais fekk nga am sa site coono bi nga si def at ñaari at ñetti at nga nekk ci site bi ci chaîne YouTube bi bokk ñu jékki-jékki ñëw ba ko nekk cokket sa loxo dem yóbbu ko di ko jëfandikoo léegi nag bu fekkee négligé nga wala boog ñàkk xam ba loolu arrivé tamit soo jëlee mesures yi ñu la wax nii am na yoon yooyu topp sa site internet sa chaîne YouTube dana la ko delloo parce que day xam ni effectivement maanaam dañ koo pirate loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax léegi nag après dañ ñëw benn vidéo boo xam ne vidéo pratique la def copie bi ñëpp di copier partie ak partie fi ñu war a dugg fi nga war a copier information yi nga war a denc yëpp comme ni ñu leen ko defee théoriquement nii dinañ ñëw vidéo pratique incha allah def ko waaw bu loolu buñ ci paree ci vidéo bi topp si bi am vidéo pratique bi la après dañ ñëw nag ci vidéo OBS yi ak OBS 2022 commencé ko ci installation bi ñi ngay defee am multi OBS ci même ordinateur ni ngay mën a fexee ba am multi streaming yu ngay defandoo benn direct si OBS en même temps nga koy def ci OBS nga fexe muy daw ci OBS di dawaale ci Facebook dawaale et cetera mun nga koy daw ci ñetti chaîne wala ñetti chaîne YouTube ngay dawal benn direct muy dawandoo ci chaîne yooyu yëpp quoi loolu yëpp mën na nekk waaw dinañ wane ni ñu koy defee wala dem benn ordinateur na nga ci amee installé ay OBS yu bëri yu bokkul te benn du jote sa morom waaw yooyu dinañ la wane ni ñu koy defee buñ paree nag après ñu wan leen nag léegi paramétrage yi nga war a def ci OBS direct lii nan nga siy defee direct façon bii nan nga siy defee façon et cetera voilà loolu mooy li nga xam moom moo si topp kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw muy vidéo pratique bi ci information yi nga war a denc ci sa compte pour sécuriser en cas boo amatul accès ci sa chaîne kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi nga doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf